am mbégte lool bokk ci ñi nga xam ne dañ leen a tànn ngir ñu mën a assister ci événement bi nga xam ne suñu frère Ibrahima Diallo moo fexe ne dëgg du réer te histoire dañu ko war a dëxëñ bind ko ba ëllëg bu ñu koy nettali mu doon loo xamante ne nii duñu ko trahir maanaam dinañu fexe ba wax ko ci anam yi mu gëne xeex bi metti woon na lool ku ci nekk ak niveau de sacrifice bi nga ci demee soo weetee mën nga yaakaar ne sacrifice bi nga ci def keneen defu ko ci waaye jàppal ne boo ci def rek am na ku def bu ko raw sauf ñi nga xam ne ñàkk nañ ci seen bakkan ndax ñooñu kenn mënu leen raw ci sacrifice ba tax na su Ibrahima Diallo jëlee xalimaam wax ñu ndax da koo dund ndax yàgg na ci bi Pastef di nekk ci jàmm di opposé wu ak ay argument yu dëgër di imposer leadership am ci landerneau politique bi boobu jàmm moo xewoon waaye boobu Ibrahima Diallo mi ngi woon suñu wet doon jàpp ci combat bi rawatina ci wàllum communication xam naa ne war nga sant tamit sa patron ndax moom rek moo la yow rek la autorisé woon nga nekk foofa ba pare di continuer di politique Pastef di ñu jàppale waaye dafa am solo ndax liggéey bu mucc ayib la def ci combat bi ci fànn yépp nag ñépp nag def nañ ci kéem kàttan waaye moom bokk na ci ñi nga xam ni wax fa dëgg yàlla suñ fi nekkul woon dina xaw a doy waar ndax xeex bi yeggoon nañ foo xamante ne nii communication rek moo ñu si mënoon a génne mën naa ne ginnaaw détermination bi population bi amoon kon suñu demee ba ñu woo Pastef génne ko ci zone de confort am mi débat d'idées mi la force de l'argument di ko imposer l'argument de la force il fallait que Pastef réinventé wu ngir mën a jàmmarloog régime tyrannique bi fi nekkoon et bu ñu ko réussir c'est parce que dañu am un leader charismatique comme ni ma ko waxee un leader visionnaire waaye bu am conviction waaye bu am fit waaye tamit mu ànd ak ay responsable ay militants ay sympathisants bref aw askan wu am fit woo xam ne fu mu toll de bañ nooteel loolu moom moo ñu permettre tey ñu yegsi fii ñu yegsi ba tala nettali histoire bi waaye duñu ñëw torop ci li nga xam ne yépp xew na ci xeex bi ndax kon livre Ibrahima bi du jar waaye dinañu wax rek ginnaaw bi ñu rombee phase boobu parce que combat wu Pastef ca njëlbeen ga ba fi ñu yegg si nii lépp c'est phasé au début c'était pour faire connaître le leader Ousmane Sonko mu walbatiku moom porter projet bi waaye faire émerger d'autres leaders bi ñu réussir phase boobu il fallait que Pastef s'impose et ci xel mu rafetu leader bi xam na kan la amaloon ak affaire ak fan la ñuy jaar ba cuqu ko ba nga xam ne li ñu bëggoon dinañu ko am loolu tamit réussir nañ ko bi xeex jotee xeex nañu bi proposé programme jotee def nañu ko bi ñu demee élection askan wi wóolu nañ ñu dénk ñu ginnaaw ba wóolu nañu dénk ñu nekkatuñu parti opposition parti au pouvoir la donc mënuñoo wéy di yor comportement wu parti opposition ala kulli xaal à moins que ñu réere mbir li nga xam ne moo ñuy xaar wala moom la ñu dëjmal waaye tamit li nga xam ne moo waral lu mat lu ëpp téeméeri nit faatu ci ndax buñ naan victime
peut-être plus de 80 rey nañ leen mais wóor na leen ne xeex bi tolloon na foo xam ne ñàkkul suñuy maam suñuy yaay ñoo xam ne am nañ ci cardiaque wala leneen wuy ci àdduna te xamuñu leen moo tax ñi ci ñàkk seen bakkan kenn xamul nu mu toll ñi ci ñàkk seeni cër kenn xamul nu mu toll ñi ci seeni liggéey yàqu ñi ci seeni say tas lu ne am na ci. À partir de ce moment nous avons l'obligation de réussir quel que soit alpha ak lu mën di xew nag mu neex ñu dañuy réussir mu naqari ñu dañuy réussir kon lii nga xamante ne ni moo war a nekk suñu taxawaay te suñu leader Ousmane Sonko di ñu ko rappeler tout le temps mooy nañu focus ci projet bi ndax am na liggéey boo xam ne bu ñu ko liggéeyee man gëm naa ne parti unique mooy am Sénégal pas ci forcing mais dinañ def ba nga xam ne li naan réduire l'opposition à sa plus simple expression duñu ko def nag ñoom ni ñu ko doon defee mais dañu koy def ci résultat gouvernement ak massification parti et loolu c'est bien possible te ci loolu la ñu président Ousmane Sonko di woo kon nañu gën a focus ci loolu dëgg la ku ci nekk di nga am lu la metti ku ci nekk di nga am lu la naqari ku ci nekk di nga fàttaliku fi ñu jaar ba tax na léeg-léeg xol mën naa jóg waaye ak lu mën di am bu ñu fàtte mukk ne fi ñu jaar moo gën a metti fuuf fi ñu toll nii te loolu noonu la war a continuer kon mbokk yi du ma guddal ndax teelu ñu door yëf yi waaye bëggoon naa rendre hommage mbooleem waa SNCOM ginnaaw bi ma rendre hommage Ibrahima Diallo ci taxawaayam ci bëggam Ousmane Sonko ci nekk toujours ci yittey projet bi amul woon leneen man mi sax dafa ma doon sonal tout le temps ndax projet bi waaye tamit mënuma ñàkk a jaajëfal ay jigéen ñoo xamante ne nii ci SNCOM bu ñu réussiree tamit ñoom ñoo tax te xëy na xamu leen et peut-être même mosu leen gis mais xeex bi tolloon na foo xam ne aucune de nos pages n'était administrée par des gens qui étaient au Sénégal tous les textes étaient produits par des responsables des militants ñoom Nafissa Dia ñoom Aram Gassama ñoom Dieynaba Sarr entre autres ñoom Roger Diouf ñoom ñëpp ils étaient à l'étranger ñoom Lamine Niang xëy na cité bi day métti mais ñoom jëloon nañu relais bi matin midi soir di continuer di porter combat bi moo tax la communication n'a jamais fléchi et dañu amoon yaqin ni même buñ ñu arrêté woon ñu nekk Sénégal fii yëpp mbir mi dafay continuer te loolu moo mës a nekk force Pastef kon mbokk yi livre bi daf ñu war a inspirer ci xëy na résister nañu xeex nañu waaye résister mi ngi door a jot xeex mi ngi door a jot cette fois-ci nag résister à l'épreuve du pouvoir la waaye xeex ngir idéal bi taxoon ay nit wàcc ci seen bakkan ay nit gaañu ci ay nit dugg ci kaso ay nit ñàkk ci seen liggéey seen moomeel ak yu ni mel ñu ban ko réere mbir ndax wolof day faral di wax naan ku fàtte li la fal lu la folli day yomb kon ñun waruñu fàtte mukk li ñu fal kon livre bi nañ ko def bu sol histoire bi nañ ko dëxëñ ci ay téere produire ci ay film ba def ci musée boo xamante ne nii dina tax ñi fàttaliku saa su ne ñi nga xam ne dañoo rot ci yoon bi ñi nga xam ne ñàkk nañ ci seen cër ñi nga xam ne dugg nañ ci kaso ak yu ni mel waaye fi may daaneele mooy ñaan yàlla jàmm am ci réew mi ñaan yàlla juboo am ci réew mi ñaan yàlla projet bi nga xam ne moo ñu tax a jóg di Sénégalu dëgg Sénégal gu moom boppam Sénégal gu naat yàlla def ñu mottali ko ba ñu ñëpp bokk ñëpp jot ci salaamaaleykum wa rahmatullah